94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaar di siyaare mboolem ki toppal 94 Walf Sénégal chaîne analyse chronique yi xam dañ leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew jaajëfal nañ leen siyaar nañ leen wéy leen di toppal 94 Walf Sénégal Ayib Daffé mooy ki nga xam ne ni mooy déposé lu jëm ci mbirum Ousmane Sonko gaa yaa ngi koy déglu kat gaa yaa ngi koy déglu gisaguñ ko déggaguñ ko Ayib Daffé moom anamu waaw Ayib Daffé bu Ousmane Sonko voilà ki nga xam moo doon déposé li nga xam ne moo di candidature Ousmane Sonko daan ko yóbbu journaliste yu bari nag di déglu ak di ko xaar ba xam voilà mbir mi fan lay féete kan ñu baree bari daal ñu ngi xaar ba xam Ousmane Sonko dina bokk wala du bokk waaw di ci déglu nag ki nga xam ne ni moo daan génn di jàkkaarloo ko presse bi di wax di ci indi ay leeral Ayib Daffé moomu nag kenn gisagu ko. wala xam naa ne rek lu ci mën a am mu ngi ci waaye daal journaliste yi yaa ngi koy xaar voilà yaakaar naa ne sénégalais yu bëree bëri ñu ngi déglu ba xam Ousmane Sonko moom fu muy féete dina dem 2024 wala du dem 2024 voilà yaakaar naa ni kon xam ngeen ni Ayib Daffé moomu ñu bëree bëri daal daan nañ ko déglu di ko xaar ba xam moom lu muy indi tey nag dañ ko déggagut gisaguñ ko moo tax. voilà journaliste yu bari gisaguñ ko déggaguñ ko buñ sukkandikoo ci Sénégal 7 voilà moom daal doon na leeral ni maanaam daal gisoon na ko waaye gis na ni yorul benn kayit bi mandargaal ni voilà lii ab kayit la boo xam ne voilà dafay jëm ci lu jëm ci loolu te daan na def bu duggee bu génnee daati jàkkaarloog mbooloo mi tey nag gisaguñ ko voilà xam naa ne nag journaliste yaa ngi koy xaar ba xam lan mooy xewagun kon nag Ayib Daffé gaa yëpp a ngi lay xaar 94 Walf Sénégal lii la leen indil.